سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله يا جبار أنت لا إله إلا الله سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله والد ما ولدا لا إله إلا الله سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله أنت مالك الجبار لا إله إلا الله تلوناه إلى روح سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام وإلى أرواح أصحابه رضي الله عنهم أجمعين وإلى أرواح جميع الأنبياء والأولياء والمرسلين وإلى روح عبدك الشيخ أبو بكر كنت أزواجه وذريته وإلى روح عبدك الشيخ محمد كنت وأولاده وأحفاده وإلى روح عبدك الشيخ أبو بكر كنت وتلامذته اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه وإلى أرواح آبائنا وأمهاتنا وإخواننا وأصدقائنا وأساتذتنا ومشايخنا خاصة وإلى أرواح جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات أجمعين عامة وإلى جميع أصحاب الخيرات من المؤمنين والمؤمنات اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل المسلمين آمين يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين nee na li ko tàmbalee ci Seexul Bekaay ak mboolem rakkam ak Cheikh bu Mouhamed Kunta mi nga xam ni moo nu jaboote ñun ñëpp nee na benn bi Serigne bu Bekaay ak mboolem ñi mu àndaloon di liggéey di ay soxnaam ak ay waajuram ak mboolem njabootam benn bi ci des pour taalibe yi la. nee na benn bi ci des nag da koo jagleel taalibe yi nga xam ne dañoo àndoon ak waajuram di liggéey. ci wàllu ngor ak diine. nee na te ànde woon ak moom ci wàllu ngor ak diine ak yaakaar. seeni waajur yéen ñi. nee na muy sunuy waajur ñun ñii fi tooge tey jataay bi. ñoom Baye Khalifa Diop ak ñi nga xamante ni seeni waajur ñëwuñu seeni doom ñëwuñu waaye seeni waajur a ngi fi woon ku mel ni góor gi Khalifa Diop. ñoom Cheikh Déthié Ndongo. ak ku mel ni góor gi Déthié Ndongo ca Nja. Cheikh Mamadou Diop ak ñoom Cheikh Malick Gueye. ak Cheikh Mamadou Diop ak Cheikh Malick Gueye. ak mboole seen ku wékku woon ci moom daal ci wàllu ngor ak diine. nee na mboolem seen koo xam ni wékku woon nga ci moom ci wàllu ngor wala diine. waxtaan wi ci des nag. nee na waxtaan wi ci des nag. ngërëm li ak cant li Baye Sidi moo koy def. nee na ngërëm li ak cant li kooku daf koy bàyyi ak rakkam Baye Sidi mu defal ko boppam. sëriñ bi nee na ginnaaw bu mu nuyoo. xanaa Baye Bekaay. nee na. xanaa Baye Bekaay. nee na xanaa Baye Bekaay. dafa mun a cëralaate rek. nee na day mag mu joxe cër rek. waaye lii. nee na waaye lii. ñun ay njaboot lañu. nee na ñun ay njaboot lañu ci moom. ndax kër gi fii. nee na ndax ëtt bii ñu tooge tey. moo fi wutu Cheikh bu Bekaay. nee na kenn werantewul ni moo fi Cheikh bu Bekaay tey. ñuy ay rakkam. nee na ay rakkam. njaboot gi ne feeg moom. ak njaboot gi topp ci ginnaawam. di suñuy njaboot di suñuy doom. di suñuy njaboot waaye di suñuy doom. ak suñuy soxna. nee na ak suñuy soxna. féetewoo lépp gàccoo lépp nag. nee na Cheikh Baye Bekaay féetewoo lépp gàccoo lépp. kon nag bu fekkente ni. nee na kon nag bu fekkente ni. lii dafa am. lu mel nii dafa am. mu yëkkati cër bi. nee na mu delluwaat yëkkati cër bi. jox ñu ko. delloo ñu ko jox ñu ko. ñu ngi rotal ci ay kàddu. nee na ñu war nit ñi ñu rotal ci ay kàddu. lott nañ ci lool. nee na dañ ciy lot. pour wax. ci wax ci. ndax léegi laa ko dee. ndax léegi laa ko déey. ma ne ko mën nga féetewoo wax ji yëpp. ni ko lépp yaay borom jëlal wax ji nga wax ko. loo ca def. lépp loo ci def. ak loo ca wax. ak loo ci wax. njaboot gi yëpp nga ko defal. nee na njaboot gi yëpp nga ko bokk defal. li ci des mooy. nee ba ca des nag mooy. kàddu yi cant la. kàddu yi day nee na kàddu yi cant rek la.
ak ngërëm. nee na gu ànd ak ngërëm. ak ñaan yàlla. akuk ñaan yàlla. ndax li tax ma wax loolu. nee na li tax nag mu wax loolu. soo xewlee. nee na boo xewlee. nga gis say bokk. nga gestu gis say bokk. rawatina ak ña nga xamante ni. rawatina nag ak ña nga xam ni. ñoo la gën a jege. ñoo la sax gën a jege. loolu day gën a dalal am xel. nee na loola day dalal am xel. ba tax na. nee na ba tax na. ñu gërëm. ñi ngi gërëm. ñii nga xamante ni. ñii nga xamante ni. ñoo bàyyeekoo ci kër kilifa yi. danoo bàyyikoo ci këri kilifa yi. yii di ay kër kilifa yi baay. nee na ñenn ñi di kilifa yi baay. ñenn ñi di kilifa ay mag. ñenn ñi di kilifa yi mag. ñu bokk nag ëtt bi. nee na te nu bokk ak ñoom ëtt bii nag. ba ñu gëstoo. nee na ba nu gestoo rek. gis nañu ñëpp. gis nañu ñëpp. bu ñu fi nekkee di lim. bu nu fi nekkee nag di lim. naan diw ak diw ak diw. naan diw ak diw ak diw. amaana dina am ku gis boppam. nee na boo amaana ñu am ku nu fàtte mu gis boppam. ko taalibe yi nga xamante ni. sunu bokki taalibe yii nga xam ni. ñii ay mag lañu. ñii dañuy mag ci ñun. ñii ay nijaay lañu. ñii di ay nijaay ci ñun. ñii di ay wëllëre. ñii di ay wëllëre ci ñun. ci kër gi. nee na te sësi rëkk ci kër gi. ñu ngi leen di sant. nee na ñu ngi leen di sant. di leen nuyu. di leen nuyu. ak sunu bokk géwél yi. ak sunu bokki géwél yi. nga xamante ni. nga xamante ni bii. ñëpp. ñoom ñëpp. ñoo bokk pas-pas. ñoo bokk pas-pas. bi ci des mooy. nee na bi ci des nag mooy. dafa am ñoo xamante ni. daf ci am ñoo xam ni. seeni pas-pas. seeni pas-pas. ak seeni bokkoo. ak seeni bokkoo. ak seeni jotal. ak seeni jotale. lu Cheikh Bou Bécaye bokk. lépp lu Cheikh Bou Bécaye bokk. mu jaral leen ko. mu jaral leen ko. ak fu ñu mun a ne. ak fu nu man di ne. bu ñu ko déggee. bu nu ko déggee. bu ñu doon raam sax. bu nu doon raam sax. dinañu ñëw. daañu ñëw. li ma ciy jukki mooy. ñi ma ciy jukki mooy. njabootu Cheikh Mamadou Diop. njabootu Cheikh Mamadou Diop. waa daayira Lansar. waa daayira bu Lansar. góor ak jigéen ñi ngi fi. góor ak jigéen ñëw nañu teewe bis bi. Cheikh Malick Gueye. Cheikh Malick Gueye. sa Caaroy. ca Caaroy. njabootam ñu ngi fi. njabootam ñëw nañu teew ànd ak ñun bis bi. fa tabaarakallah. fa tabaarakallah. kon nag loolu. kon nag loolu. ñun bu ñu gëstoo. bu nu gestoo rek. gis njaboot googu. gis njaboot gu mel noonu. sunu xel day gën a sunu dal. xel day dal di dal. Baye njaboot. Baye ba njabootu Baye Sidi Farika. nee na ak njabootu sunu baay Sidi Farika. ak njabootu dégg nga Camara yi. nee na ak njabootu mboolem ku sant Camara. Njóobeen yeeg. ak njóobeen yeeg. Mbaayeen yeeg. mbaayeen yeeg. ñëpp daal. ñëpp daal. ñi ngi fi. ñi ngi fi. Njaayeen yeeg. njaayeen yeeg. ñëpp. ñëpp. ñu fasantu ko woon kóllëre. ñëpp ñu fasante woon kóllëre. ak Cheikh al Bécaye. ak Cheikh al Bécaye. ba ci Cheikh Bou Bécaye. ba ci Cheikh Bou Bécaye. ba ci njaboot gi yëpp. ba ci njaboot gi yëpp. seen njaboot gi yëpp. nee na seen njaboot am na ñu ñëw teew. Bou Gueye nga nee toog. Cheikh Bou Gueye ma nga nee toog. ba kër ma maram. jóge ba kër ma maram. nga xam ne lu mu doon ci kër gi. nga xam ni bu xam na cër bi nga xam ni waajuram amoon na ko ci sëñ Bou Bécaye sunu waajur. Baye de ca ndong. bàyyi dëcc ndongo ca nja. njabootam kenn jiitu. njabootam kenn jiituwu leen tey. kon nag loolu. kon nag loola. bu fekkente ni. bu fekkente ni. dafa am. dafa am. sëriñ bi dafa wax ni. sëriñ bi dafa wax ni. xolam sedd na. xolam day moom sedd na moom Baye Bécaye. mi ngi ñaan yàlla. nee na mi ngi ñaan ci yàlla sunu borom. yal na leen yàlla fay. yal na leen yàlla fay. ndax mbir mii kat. ndax mbir mii kat. moom leble la rek. moom leblel dong la nag. wala fay bor. wala fay bor. kon nag. kon nag. yal na nekk leble goo xamante ni. yal na nekk leble goo xam ni. leble gu ñuy rafetlu la. leble gu ñuy rafetlu la. ñoo ngi sant ñëpp. ñoo ngi sant ñëpp. ñoo ngi gërëm ñëpp. ñoo ngi gërëm ñëpp. di gërëm nag. di gërëm nag. sunu doom. sunu doom. di imam. di imam. Baye Naar mii toog. Cheikh Bou Mohamed Kunta ñu gën ko xam ci Baye Naar. man de su ma ko gisee. man day bu ma gëstoo yem ci moom rek. sama xel yi yëpp day dal di dal. ñoom ñëpp nag njaboot gi yëpp. nee na ñoom ñëpp nag njaboot gi yëpp nag la. waaye moom dafa def. waaye moom nag dafa def ni. mooy sunu taaw. mooy sunu taaw. moom ak xale yi. moom ak yeneen xale yi topp ci ginnaaw. jël cër nag. dal di jël cër nag. cërale ko ko. cërale ko ko. kon nag moom bu toogee. kon nag moom mii bu toogee. ñun suñu waxul loolu. ñun bu nu waxul loolu. keneen ku ko wax. keneen ku ko wax. du safe. du rafet. du safe. du safe. maanaam. maanaam. ñun suñu waxul ci Baye Naar. ñun ñii bu nu gërëmul Baye Naar. wax ci moom. kenn wax ci moom.
keneen ku ci wax. keneen ku ci mën di wax mbaa nga gërëm ko. yaakaar naa ni. loolu dina xaw a loolu day xaw a xajam. Baye Bekkaay wax na ko léegi. Baye Bekkaay wax na ko léegi. xale yi. nga xamante ni. nga xam ni. suñuy njaboot lañu. moo xam ñu mu jur la. moo xam ñu mu jur la. moo xam ñu jurul. macha allah. ñi ngi ñaan ci yàlla suñu borom. yal na yàlla lafal leen ñoom ñëpp cat. man day xaw ma kan la. waaye man mii di Baye Sidi. ñoom ñooñu. may tudd. muy Moustapha. ba ci Ahmadou mi gën a ndaw. macha allah. fu ma leen joxoñ rek. nee na ñu aw foofa. Ahmadou nga ne. lu ma soxla Dakar. moom laay woo. ni ko yónni ko ni ko doxal ma ko. te yaakaar naa ni loola. lu nu boole la. Abdou Khadir mii. moom dama koo jëllale. nit ñi sax dañuy wax ni. daf maa ragal. ndax. mbaaxam. ak yaroom. ak joxe cëram. macha allah. kon nag lépp lu ñu waay di ñu dimbalee mooy nañ ñu ñaanal ci yàlla lafal ñu cat yàlla lafal ko kër gi lafal ko jullit yëpp bi jaay nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam waa daaray kaamil ñooñu buñ leen tuddeek buñ leen tuddul yëpp ñoo bokk ak ñoom mbir mi am na sunu mag ju fi ne daf ma féete woon ginnaaw gisuma ko muy sëñ Mohamed Diop Gawa kooku moom duñu ko gërëm dañ koy ñaanal yàlla ndax moom mooy borom ëtt bi ndax waajuram nemmeeku nañu fii bu daan julli ji juma bala moo yegg këram daa jaar fii ci góor gi saafoonteeg moom nuyoonteeg moom soog a génn dem loolu fekk nañu fii macha allah. a'uuzu billahi samil alim min sharri seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu wa sallama ala sayyidina muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman mbokki jullit yi fi teew yëpp jiital sunu nuyoo di ko ubbee ci tuuru Serigne Ndiassane xalif général Cheikh bu Seydil Mokhtar Kunta yàlla na ko fi yàlla yàggal yàlla dëgëral ko ak mboolem lu mu njaboote ci ahlul kunti yëpp ginnaaw loolu itam di leen nuyu ci tuuru Serigne Baye Bekkaay mi nga xam ni mooy xalifa suñu maam Cheikh bu Bekkaay ak ay rakam yëpp ak doomam yëpp itam waaye ginnaaw loolu di leen nuyu tamit ci tur cër boo xam ni mooy imam Baynar nga xam ni yàlla moo ko jox cër wax ni ëllëg yomal xiyaam suy wax waa Ndiassane ñëw leen day wax ne seen imam ana seen imam ki leen doon jiite yow ma naddu kullu unaasim bi imaamihim la yàlla wax kon ñu nekk ka leen di jiite ëllëg moom la yàlla woon ne ko yaa ngi ñëw doon jiite ñëw leen fii ñu réglé seen mbir kon nag lépp loo xam ne jiite na ko yàlla nangu amiin di fàttaliku nag tey góor gu baax góor gu tedd di maam ci ñun waaye di sëriñ ci ñi si des ci ñu bari waaye nekkoon koo xam ne itam nekkoon na ci njabootu maam Cheikh Mouhamed Kunta nekkoon ci sët yi waaye nekkoon sët boo xam ni ku amoon taxawaay la ndax sëriñ bu Bekkaay mag ñi nettali nañu ni lu ëpp ci ay waajuram sax buñ musaana ñëw ci këram la ñuy nekk ak moom kon loolu nag loxoom bu set ma waral lu mel noonu ku ci mel ni suñu waajur Alaaji Sidi Ali wax nañ ni bu daan jóge Tiwaawan bu ñëwee boobu sax Ndiassane dañuy wax ni lootu seegu kër gi du woon fii waaye këram ma nga nekkoon ca kër Baay bu Mouhamad Gële ci cosaan mu daan nekk foofu ak mag ñu bare bari mën nañ leen tudd daan wéttalikonte ak moom ci ragal yàlla daan wéttalikonte ak ci moom ci topp yàlla subhanahu wa taala mbokk yi tey njabootam dajaloo di ko fàttaliku yent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ci xadis boo xam ni xadis bu wér la ni nit ku mu doon ci àddina bu génnee àddina léppam dafay dagg ba mu des ñett bokk na ca nag nga bàyyi njaboot gu baax ñu di la ñaanal njaboot googu nag dafa am njabootu biir mooy njaboot goo xam ne njabootu ruux lay doon am njaboot goo xam ni sa njaboot yaa leen jur waaye am na njaboot goo xam ne sax yaa leen yar ndax ki nga yar wala ki ñëw jébbalu ci yow kooku sa njaboot la bokk kon cheikh yi fi ñëw yëpp ak fu ñu mën a jóge ak njaboot gi nga xam ne dañoo jëloon ci moom wérd di tudd yàlla fu ñu ko ñaanalee rek day àgg ci moom directement bokk na ci itam maanaam lu mel ni nga faggu gas teen wala xëcc robinet comme léegi moo xew wala dimbali nañu ci wàllu naan loolu tamit nekkoon na ay itteem ak taxawaayam ndax ku ne gisoon na li nga xam ne nii mooy sunu waajur wa sunu maam ju tedd ja Seexal Bekkaay li nga xam ne nii jëloon na ko bi mu demee bay génne àddina mu woowoon ki nga xam ne mooy sëñ Abdourahmane Kunta mu nekkoon ca Casamance mu jëloon lépp luy njaboot gi ak lépp loo xam ne dénkaane la tegoon ko ci ay loxoom waaye loolu mooy wane ni Kunta dañuy jàngale tarbiya bi loolu yàlla dogalee
ki nga xam ne mooy Serigne Abdourahmane Kunta jël sunu maam Serigne Boubekaay moom it teg ko ci wetam tarbiya ko yar ko def ci moom lu bare bari ci wàllu xam-xamu zahir ak xam-xamu baatin waaye doy na sëkk rek bi mu demee ba nga xam ni moom it mi ngi bëgg a làqu mu wax ni képp koo xam ni toppoon nga ma demal nga topp Serigne Boubekaay kon loolu rek wane na ni Serigne suñu maam Serigne Boubekaay amoon na taxawaay boo xam ni amoon na ko ci wetu ay waajuram kon nag bokk na ci mooy xam-xam boo xam ni da nga ci doon jariñe mooy nga sampoon daara wala nga doon tarbiya ay nit di leen jàngal te mag ñi seen kër bu njëkk ñoom ñëpp seen ëtt yi ay ëttu daara la woon ndax suñu maam Serigne Boubekaay gis nañ ñu bari ñoo xam ne ñëwoon nañ ci ëttam di sàkku xam-xam waaye bu ñu ñëwee dafa am daara joo xam ni dañ koy fee sampoon muy daara Cheikh Abdourahmane bu daara Cheikh al Bekkaay mooy daara suñu maam Cheikh Bekkaay Samake nga xam ne moo ne woon daara ji nga xam ne képp ku ñëw di njaboot fa leen lay jël di la yóbbu ngay sàkku se li nga xam ne mooy xam-xam ci wàllu jaamu yàlla subhanahu wa taala mbokk yi dañu wax ne nag ginnaaw loolu dañ ni arab yi dañ ni asadul asiyaayi salasa li gën a jafe ci mbir ñett la ba ca njëkk mooy al juudu fil qilla wal wara'u fil xalwa wa kalimatul xaq innama yaqaaf mooy lan nit ku xam ne yàlla lim la jox bariwul sax xëy na ci wërsëg ni ko nit ñu jàppee kon tey waaye nga tabe ci lool sunu maam Serigne Boubekaay yoroon na jikko ju mel noonu tabe woon na ba daa këram daa feesoon dell ba nga xam doo xamee doom ji mu jur ak doom ji nga xam ne dañ ko indil mun pour muy sàkku xam-xam ci moom kon bokk na ci lu mel noonu waaye nag al wara'u fil xalwa mooy lan wéet gore wéetaliku gore bàyyi xel sa diggante ak sa borom subhanahu wa taala bokk na ci maam Cheikh Sidi Muxtaarul Kunti yu bi muy wax ne awlul kunti yu seen i jikko daf ni minhum waliyun wa minhum muqsitun bil adli wa minhum xaa'imu saxar am na riwaaya bi indi loolu am ni bi wax ni minhum waliyun wa minhum muqsitun badalun wala gawzu minhum wa minhum xaa'imu saxar loolu la xaa'imu saxar bi laa soxla woon mooy ñoo xam ni awlul kunti yu du ñu tëdd ci lal mukk ba ñu wax asalaatu xayru mina nawmi loolu bokkoon na ci cër bi nga xam ne mooy siru kun fa yakun bi ñu teewoon àddina ba tey ji ñëpp ragal leen lu mel noonu loolu Serigne Boubekaay jikko woon na ko ak mag ñu bari ci ahlul kunti yu ndax sunu borom day wax ci alxuraan daal ni wal mustaghfirina bil asxaari ay buñ benn ñoom mooy ñi nga xam ne avant njël ñoom jóg nañu di def istighfar di jaamu seen borom di bàyyi xel seen borom ak wa bil asxaari hum yastaghfiruun kon nit ki war naa góorgóorlu ba yor jikko ju mel noonu nga xam ne sunu borom day wax ne bis bu nekk dina wàcc ba asamaan ci tiim àddina bis bu nekk daal ni yéen samay jàmm man seen borom maa ngi nii ku ma woo ma wuyu la ku ma jéggul ma jéggal la ku ma ñaan ma may la kon sir boobu noonu la magi kunte yëpp daal di jikkoo woon waaye rawatina ki nga xam ne moom la ñu dajal fii tey di ko ñaanal muy Serigne maam Serigne Boubekaay kon nag la ca desit mooy mu nekkoon koo xam ne ku ñi ma woon dëgg la te Seydina Omar ibnul Xataab dafa waxoon lu am solo dafa wax ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu ko laajee ni ko loo gën a bëgg waxoon na ko ci ñett yam ko waxoon mu ne ko nag dëgg moom aqulul xaq walaw kaana muran dëgg moom lu mu metti met dama koy wax te Serigne Boubekaay ñëpp nangu nañ ni dañoo waxoon ni moom mooy borom xaas waaye foo ko fekk rek dëgg moo nekkoon ay mbiram waxam yëpp dëggu la woon kon nag yal na yàlla kaamil bi ñu fa jàng li ci nekk ñu jàng ñetti kaamil nga xam ni ñaar fukk la ak ñett maanaam diggante boo doon calculer tey jii da ngay wax daal ni jàng nañ fi maanaam Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñaar fukki at ak ñett la alxuraan wàcc si moom kon da ngay jël ñu jàng ñetti kaamil kon kaamil yooyu noonu li nekk ci biir alxuraan dafa nekk loo xam ne dafay digle leen li dafay tere leen li dafay tëkku kon li nga xam ne moo nekk ci biir loolu lépp ci ay yiw yal na ko yàlla màng def ko ci barzaqam mu doon barzaqu dajeeg maamam yëpp ba ci barzaqu sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon loolu lañ ci doon ubbee ndax comme waxtu dafa xaw a xat te bis yi yëpp fan yëpp daanaka nit ñu tooguñu démb ci la ñu nekkoon di ñaanal ki nga xam ne moom mooy Serigne Hamou Kounta yal na yàlla yokk ay leer moom it yàlla yërëm ko ak ñi fi génn àddina ñëpp ak taaliba yëpp ak njaboot yëpp su ko defee dañoon tënk lool rek di jéggalu wala damay seede ci dëggoom ak nangu dëggoom mu ne bërëb sàngam de dama kaa bëgg a defar ndax dafa dalal ay gan ndax kër gi daa commencé xat ndax bëri na ay kër yoo xamante ne dafa daan dalal ay gan kër Baye Daam waaw kër sant Sarr waaw ñoom ñëpp dafa daan dalal ay daayira bu wax loolu sama kanam ñu nekk Tëngéej otom paan boobu Birane mi ngi yor benn R4 di ci liggéey mu woo ma ni ma demal nga wool ma Birane nekk mu ñëw yóbbu ma Mbambilor ma dem woo Birane ni ko sëriñ bi nee nga ñëw yóbbu ko Mbambilor ma ànd ñëw ci kër gi daal di jël bagage yi dem Mbambilor bi ñëwee ba weesu hôpital Youssou Mbargane bu Tëngéej Birane ni ko sëriñ bi man de damaa bëggoon nga wutal ma benn roq kër daal la bëgg a wax Mbambilor bu ko waxee loolu rek sëñ bi mer di ko lu ngeen di dox di dajale ay kër mel ni du ngeen faatu sa kër bàyyi ngeen nga nekk dalaa doyul wax ba lox
Biraan moom it daal di afale fekk mooy dawal man ko maam waaw man ko yow de bërgi démb da nga ni ma bërëb sàngam da nga kaa bugg a defar dafa dalal ay gan moom buy wut kër wutu ko ngir boppam waaye njabootam ëllëg moo tax loolu rek moo tax waaye wutul ay kër di dajale ma ko waxee loolu nag daal ni ko baax na dinaa la seetal ma xam ne bu doon keneen mun na ma recette wala mu ñàkk ba kersa waaye li ma ko wax xam ne ni dëgg la ci saa si mu nangu ko di ko baax na dinaa la seetal waaw loolu yëpp ak yeneen jotaay yoo xamante ne xëy na dina xat waaye fekk naa ko te boo waxee dëgg rek boo moomee dëgg gi donte ki nga joteel sa baay la donte ki nga joteel sa bàjjen la donte ki nga joteel sa mag la boo moomee dëgg bi dana la yaa moom dëgg waaw loolu rusu ci woon kenn. Sam pap bi muy dem Màkka dañ ne Alaaji Bécaye Diarra moo ko yóbbu Màkka mais sëriñ bu Bécaye moo ko yóbbu Màkka dama lay wax lu tax mu yóbbu ko Màkka Sam pap dañoo nettali nee na dafa doon def fu Alaaji Sidi Ali Kunta di dem ñooy ànd mais ba muy dem Casamance dem bi mu génne àddina ne mu woo ko ni ko xaar ma mais ba mu ko dee xaar ma rek ne la ñaaw njort xam ni affaire daal jaaxal ko ne ñuy tàggoo mu ni ko bu soobee yàlla dama bëgg su déwénee ma yóbbu la Màkka yaag soxna Umu Wan ne mu wax ko loolu dem ne ba mu koy wax ñoom ñaar ñoo ko fekke nee na bi ko Alaaji Bécaye Diarra wooyee ni ko da ngay dem Màkka mu ni ko du ma dem te ànduma ak Sidi Ali Mbaye waaw waaw mu ni ko lu tax mu ni ko boo may yóbbu Màkka def ko ñaari billet wala ma jox ko sama bas sama papa nee na keroog bi ko Pape Bécaye woolee ñu ni ko uy ko tënkee xam nga dañoo ñoom seen biir dañoo yebante woon diggante sama papa ak Pape Bécaye ak sëñ Abdou Bécaye ba leen mosaan fekk ci penc bi maanaam comme ni ma mel rek Baye Bécaye nii rek ni ñuy waxante lu ne loolu lañ mën a mu ni buulum may doyeeti damay woo doyewu ma dara du ma demee du ma jox dara du ma wax dara waaw damay yónni rek ne ñu ni ko mu ne dama rek comme sëñ bu Bécaye moo la woo mu ñëw mu ni ko yow su ma la wooyee da ngaa xam lu ma lay doy ne mu ni ko waaye doyewoo ma dara da nga may yónni rek wala nga may wax leneen ne mu ni ko billet Màkkaa ngi nii dama bëgg ñu ànd dem Màkka te ba mu koy wax fekkewu ko ne biñ demee Màkka ba ñëw mu ni ko xamul tax ma def loolu mu ni wala mu ko yéene Alaaji Sidi Ali Kunta laa àggale nga xam ne mag ñi ñoo baax waaw mag ñi ñoo baax keroog ba ñuy dem Màkka muy sëñ Abdou Bécaye ak sam papa ak sëñ bu Bécaye ak sëñ Abdou Cheikh ak sëñ Mouhamed Bécaye bi maam si yaxee di liggéenti oto bu leen yóbbu boobu bariwu may at maa indi oto jël si leen man maa leen jël si fii ci oto bi boobu sëñ bu Bécaye ma nga tëggee man maa leen jël si fii ñu dem ba ma demee tamit moom nettali na ma ci bi mu ñëwee ci ay kiraama yoo xam ni doy na waar trop ci Màkka seen diggante waaw dama koy sedd rek sëñ bu Bécaye ni moo yóbbu sama papa Màkka wa walidin wa ma walada la ilaha illa اللهم يا منور يا فتاح نور قلبي بنور معرفتك